من شنو خلي أجل الرجل مصنع عند سماك الكتاب حديثنا لسدي لسدي عمري وعلى الحق والأدمين لسدي فوقه سدد لساني نبي جناني سافي أمان وزبعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu na sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat bu baax Seexul Xadiim di jiital ci sunu nuyoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha xalifatul aam li tariqatil muridiyya sunu borom yàggal ko fi ba naa lim am ak liggéeyal ko Serigne Touba sunu borom defal ko ni mu ko bëgg di ñaanal bu baax Serigne Bassirou Diané ibnu Serigne Cheikh Diané ibnu Serigne Abdoulaye Diané xalifatu Cheikh Abdoulaye Diané sunu borom yàggal ko fi ba naa lim am ci liggéeyal ko Serigne Abdoulaye Diané mu defal ko ni mu ko bëgg noo ngi ñaan yàlla